الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على فاتح القاتم بهجة الكون والدياء سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجمعين يا همة سيقي اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi nuyu waa sababatu ansaaru diin bu Kamataan ci nuyu waa sababatu ansaaru diin bu sum ñu ngi leen di ndokkeel ñu fas yéene del si waat ak yéen ci kattan ak yàlla ci seen dars bi di ruuxul adab nag ñu baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ji jot ci waxtu wi ñu ngi tolloon rek ci bàyyi di dénkaane nag dégg-déggi ndénkaane wax na la ci dars ba weesu fàttaliku jahannama ak la ca nekk ci taraayub njàqare ci dars bi mu wax la ne la deel fàttaliku aljanna la fa nekk ci ay huurul ayni ak ay jéebéer ak ay tabax yu rafet ba pare nag mu ne la na nga sax dàkk nag ci di def yi nga xam ne dafay waral ñu far sa bakkaar yi maanaam lépp loo xam ne bu ko nit ki defee rek dafay war ñu far ay bakkaaram bàyyi digal nañu ko. ñu ngi taxawoon rek ci ndénkaane yooyu bàyyi di wax ne taalimu sibiyatin salaatu safi fa kullu dhaka dhakaru fi sahufin jàngal ay ndaw di jullee ca mbooloo ma mu ne yooyu mu la wax yépp tudd nañ ko ci téere yi muy alquran de nga xam ne mooy umul kitaab tey ndegem jàngal na la nag ne la lii boo ko defee dafay war ñu far sa bàkkaar tey daf lay jàngal yi nga xam ne soo ko moytuwul dafay wowal sa xol kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci darsak tey bi nag mu ne ma wax la yi nga xam ne dafay wowal xol gàkk-gàkk yi nga xam ne bu nekkee ci jaam bi dafay wowal xolam moo tax bàyyi mu ne wa haaka afatin tuqasil qalbahu bu riyasati asaddu ayba bàyyi mu ne wa haaka jàppal wa haaka yii mu lay tuddal si afatin ay gàkk-gàkk la tuqasi dafay wowal alqalba xol yii mu lay tuddal ci nag dafay wowal xol képp koo xam ne déglu nga dars bi bu fekkee ne am nga benn ci yooyu rek mu ne na nga moytu benn boo ci yor rek fexeel mu denc ci yow ndax bàyyi nee na loolu dafay wowal xolu jaam bi kooku mooy bàyyi radiyallahu anhu mu ne wax xaaka yii ma lay tuddal afatin ay gàkk-gàkk la tuqas yi dafay wowal alqalba xol ñu ne ban la Baay Ñas mu ne hubbu riyaasatin buggu ab palte mu ne asaddu ayba ayib yépp boobu moo ci gën a tar lan mooy loolu mooy nit ki nga xam ne fépp foo nekk rek da ngay bugg a fes mooy nit ki nga xam ne fépp foo bugg mbooloo moo nekk rek au lieu nga xaar ñu jiital la waaye yow yaay bugg ne yow nañ ma jiital mel ni xew si Sénégal léegi xanaa lii de dépôt na ak dars ak Cheikh Samboj bi démb nga xam ne mu ngi doon woote tawaadu ki nga xam ne dafay def tawaadu du wax mukk ne jiital leen ma ab gor kay du wax ne jiital leen ma da ngay toog bañ jiital la rek nga doog a jiitu waaye kaay leen ma jiite leen bàyyi nee na loolu baaxul mu ne ayib bi gën a tar ci ayib yi mooy ki nga xam ne dafa bugg ab palte ñu dem moo tax mu ngi noonu wa haaka afatin tuqasil qalba ubbu riyasati asaddu ayba dëgg la ñu ne ak ban Baay Ñas mu ne mazahun ak mboosóor mooy ki nga xam ne ay caaxaan rek moo ko neex bàyyi mu ne loolu ku ko bëgg dafay wowal sa xol waxiibatan ak jëw yonent bi waa na ne moytu leen jëw ndax jëw baaxut alquran wax ne ayuhibbu ahadukum an yaqula lahma aqihi maytatan ndax am na kenn ci yéen koo xam ne bëgg na mbokkam dee mu tiimu der ba di ko lekk ñu ne ko déedéet loolu kay sibu na mu ne noonu la jëw mel nit ki nga xam ne toog nga di wax ci deram bi te fekk nekkut fa même bu fekkee lu baax ngay wax ci gannaawam te bu toogoon doo ko wax ci kanamam ñu ne loolu jëw la bàyyi mu ne kon na ngeen ko moytu moo tax mu ne mazhun mboosóor waxibatun ak jëw jalisu suu in ak toogaaleeg ñu bon nga xam ne ñii ay nit ñoo xamante ne ñu doy waar lañ ñu def seen grand place yi nga dem di toogaaleeg ñoom bàyyi aaye nañu loolu nañ ko ba moo tax mu ne jalisu soo in toogandoo ak ñu bonit baaxut fuxsun ñaawteef kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu namimatun ak rambaaj mu ne ngay defi ñaawteef
wala ngay rambaaj diggante nit ñeeg nit ñi kooku tamit nañ ko moytu bu Baay waxee rek boo ko nattee ci alquran fekk ko fa boo ko nattee ci sunna fekk ko fa ndax Baay moo doon Cheikhu Tidiane xaqiqatan te Cheikhu Tidiane dafa waxoon ne iza sami'tu anni shay'an fa wazinuhu bi miizanil shar'i fa ma waafaqa fa xuzuhu wa in xalafa fatrukuhu dëgg-dëgg kii moo niroo ak kim donn xam nga Cheikhu Tidiane dafa waxoon ne bu ngeen déggee ñu waxal ma mbir rek natt leen ko ci balaas ak sariya mu ne su méngoowee ak sariya jàpp leen waaye bu wuuteeg sariya rek na ngeen ba moo tax Baay it luppi lu mu wax rek foofu la ko jëlee léegi Baay wax na ne fuux sun ay caaxaan ak i ñaawteef namimatun rambaaj yonent bi dafa wax ne laa yadxulul jannata an namaamu képp kuy jaxase diggante nit ñeeg nit ñi mu ne kooku du dugg aljanna loolu nag dañ koy gis fépp si jamono daayira yeeg parti politique yeeg tariixa yeeg yépp diine bi sax loolu daf fiy am dox diggante muqaddam bi ak yeneen taalibe yi taalibe sangam nangam lay def taalibe sangam nangam lay def moo tax muqaddam yi bàyyee na leen ca njëlbeen ba mu ne muqaddam bi mënul ñàkk ci moom mu am xirfaanu xaali nafsi xirfaanu xaali nafsi mooy muqaddam bi bu ko xamee képp ku ñëw ci yow di la wax lim lay wax da nga xam ne lii lu tegu la wala teguwut moo tax Baay mu ne rambaaj képp ku koy def de mu ne loolu dafa bokk ci liy wowal xol te yonent bi wax na ne rambaaj du dugg aljanna kon Baay lépp lu mu wax rek boo ko delloo ci alquran ak sunna fekk ko fa radiyallahu anhu moo tax nit ñi nañ bàyyi jaxase yi ci diggante sëriñ seeg taalibe yi nañ bàyyi jaxase yi ci diggante doom yee seen wajur yi nañ bàyyi jaxase ci diggante mbokk yi nañ bàyyi jaxase ci diggante xarit yi ndax képp koo xam ne dëkkee nga loolu doo dugg aljanna mukk yonent bee ko wax te yonent bi yàlla wax na ko ci alquran ne wa maa yantiqu anil hawaa mu ngi noonu moo tax Baay mu ne fuxsun ñaawteef namimatun rambaaj wa nafsu suu in ak bakkan bu ñaaw nafsu suu nag mooy inna nafsa la amaratun bi suu loolu la alquran waxoon mu ne bakkan daal bu dominé boromam bakkan bu dominé boromam dëgg lu ñaaw rek la koy digal moo tax Baay mu ne ki nga xam ne bakkanam dafa ñaaw bu di ko digal lu baax mu ne kooku itamit xolam dafay wow ce kaza naka noonu hawa nafsin baneexu bakkan dëgg Baay a mën a jàngale yes radiyallahu anhu Baay mu ne kaza naka noonu hawa nafsin baneexu bakkan ki nga xam ne dafa toftal baneexu bakkanam ci lim bëgg ki nga xam ne dafa topp bakkanam ci lim bëgg waaye mu ne loolu baaxul dafay wowal xol ñu ne ko ak lan mu ne baneexu bakkan fa laata tabi bu ko topp bul topp mukk sa baneexu bakkan mu ne waaw ak lan mu ne wa fii duniya nekkal ci àddina izhad dundal ci àddina dëddul àddina bi laa tatabuhi ci lu duxut nga topp ko maanaam nekkal ci àddina bii di fi dundal dëddu ko waaye nag bul topp mukk àddina ndax adduniya balaaxun àddina daal moom orekat la moom la Baay doon léeb naan àddina mooy jongoma ji nga xam ne boo ko toppee doo ko jot mukk te boo delloo gannaaw mu ne la ñëwal yow laa bëgg kon kooku lu jara bàyyee xel la moo tax mu ne wa fii duniyaa ci àddina gii izhad dëddu ko bilaa tatabuhin ci lu duxut nga koy topp ñu ne ko ak lan Baay mu ne kun na nga nekk jilsal bayti di toog toogaayub kër mu ne bul nekk maanaam li gaa yi di wax ne jël sa tànk bi def ko ni barngalub maabu en tant que xaarif billahi en tant que majsuub dox guddeeg bëccëg doo toog doo wéet doo def dara Baay mu ne képp kuy def loolu doo am xol bu tooy mukk sa xol dafay wow boo seetloo nag yim lay jàngal yépp mooy yi nga xam ni dafay wowal xolu xaarif bi rawatina xolu ki bugg a dem ci yàlla moo tax Baay mu ne xun xil jil sa baytin mu ne del toog ci toogaayub kër waxtasil na nga beru kullal wara mboolem mbindeef yi nang leen beru soo buggee dem ca yàlla mu ne laa tastati bul sakkoo bànneexu mu ne bul ut bànneex aqaawilan ci ay wax wala mira ak i werante mu ne ki nga xam ne dafa toog lan mooy bànneexam mooy ki nga xam ne dafay ut bànneex ci wax yeeg werante yi foo toog naan di wax loo xam ne amul benn njëriñ ay wax yoo xam ne amul benn njëriñ nga nekk ci rek ba mu tardel la ba mu dox sa diggante dem doxi si pays ak yàlla yi te kat pays ak yàlla yi li Barham Diop waxoon rek yàlla jege la ak nga jege yàlla moom ñaari mbir la mu ne yow yàlla jege jaam yi kooku kattan la te yàlla am na kattan gum jege mboolem jaam yi waaye jaam bi nag moom mu jege yàlla mu ne kooku moom góorgóorlu rek moo koy may jaam bi te Baay waxoon na la ne ci ruuxul adab mu ne la laa ta'lu juhdaka bi nayli irfan izan tara ajiba qurbi rahmani bul gàttal sa effort bi yow mi nga xam ne yow maj soob bi mu ne su fekkee gàttaloo sa effort di nga gis ay kéemaan ci wetu yàlla kooku mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu
gis nga ko bim la waxee ne kun jil sa bayti del toog toogaayu kër waxtasil na nga beru kullal wara mboolem binde fi laa tastatib bul sàkkoo bànneexu aqaawilan ci ay wax wala mira ak werante maanaam yow daal da nga jël sa bànneexu bakkan yépp def ko ci bànneexu ci ay wax wala ngay bànneexu ci ay werante bu waxee wax rek mooy wax boo xam ne amul benn njëriñ kon maj soob yi nañ ko moytu léegi nag bàyyi mu ne waxu da tarfen an huyubi naasi mu ne na nga siggal sa bët bi ci ayibu nit ñi ce déglul wax ji de yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne ida aradta an tazkura uyuba xayrika fazkur uyuba nafsika mu ne soo bëggee tudd ayibu keneen balaa ngay xool ayibu keneen yi mu ne na nga xool sa ayibu bopp yi xanaa moom la ñuy wax ne yaa ngi denc sa liibar bi di tuddal nit ñi seen kilo yi wala yaa ngi denc sa kilo bi di tuddal nit ñi seen liibar yi léegi lan mooy loolu bàyyi mu ne wa hudda tarfan sëggalal sa bët bi an uyubi naasi ci ayibu nit ñi maanaam nga jël sa bët bi rek teg ko ci ayibu nit ñi diw moo mel nii diw moo mel ne te fekk yaa ngi denc lu ëpp loolu foofu bàyyi mu ne na nga bàyyi loolu baaxut wal taqfulan na nga saggan an hum ci nit ñi bi kulli baasin ci ayibu nit ñi bi kulli baasin ci bépp ak farlu de dégg nga ko mu ne awal taqfulan na nga gëm wala nga sàggan an hum ci ñoom bi kulli baasin ci bépp ak farlu lépp loo mun rek pour bàyyi nit ñi ak seen ayib yi de te nga toppatoo sa ayibi bopp yi ñu ne ndax foofu la yem mu ne nag wax na la yi nga xam ne boo ko toppee dafay gàkkal sa xol bi mu dollil la ci nag yeneen nasiha mu ne la tasaddaqil maali del saraxe sa alal bi li wajhillaahi ngir ji mag yàlla bi tasaddaqal ma li wajhillah bàyyi ne del joxe sa alal bi ndax jëmmu yàlla ji zur mu ne del ziyaare xabra muslimin ba mel ak jullit ñi yow taalibe bi yow jullit bi yow maj soo bi boo toogee ba ci yàgg bàyyi mu ne del dem ca armeel ya di ziyaare ba meelu jullit ñi di leen ñaanal yàlla mu ne bila tanaahi loolu nag na nga koy def te bul ko utal limite cay dëgg kii mooy sëriñ jërëjëf bàyyi beneen yoon mu ne tasaddaq del saraxe almaala alal li wajhillaahi ndax jëmm yàlla ji zur del ziyaare xabra muslimin ba meel ak jullit ñi bila tanaahin ci lu amul ab limite ci lu amul ak daytalu na nga koy def di ko defaat rek sopp nañ ci sax ku ko mën aljuma ji jot ngay dem di ziyaare ay bammeel dañ leen déglu de ñu ngi ci ruuxul adab ba tey ñu ne ndax foofu la yem bàyyi mu ne laa taxlifan ila ida qayatta ala masiati mata alafta seetlu leen ruuxul adab ba mu tàmbalee ba léegi amul dara loo xam ne lu mun a jëriñ nit ki rek lu dul ne bàyyi wax na ko te nee nañ ci bind téere bi mu ngi ko bind ci 2 fukki at ak benn kon yow maj soo bi nga xam ne yaa ngi ci faydu am 2 fukki at ak benn war ngaa gestu sa bopp nga xool boo xam ci sa at yooyu nga am lan nga def lu mun a jëriñ nit ci biir faydu kooku mooy Baay radiyallahu anhu mu ne laa taxlifan bul musawaat laa taxlifan bul di giñ mukk ilaa lu dul rek ida qayatta na nga tënku alal masiati ci coobare yàlla bi maanaam yow maj so bi bul waat mukk toog rek sa bakkan jëy na nga naan barke Baay Ñas barke Seexu Tijaan Baay mu ne loolu bu ko def mu ne soo demee boo nar a giñ te la ngay giñ dëgg la mu ne na nga tënku ci coobare yàlla bi kii mooy Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu moo tax mu ne laa taxlifanna bul di giñ mukk ilaa lu duhul rek ida qayattaane da ngay tënku alal masiati ci coobarek yàlla gi mata xalafta saa booy giñ mu ne saa boo demee booy waat mu ne na nga tënku ci coobarek yàlla bi rek nga waat ci coobarek yàlla bi mu ne bi mu waxee loolu yépp nag ne sànn xam naa ne lu tolloog benn wala ñaar ci ay dars moom moo ñuy des rek ñu tëj ruuxul adab nag insha allah ñu ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp buñ taxawalee dars ak tey gii insha allah bu ñu fi yàlla indi haatee ak jàmm ñu jël li ci des rek def ko benn dars wala ñaar bu ko defee ñu tëj téere bi nag jàll ci beneen ndax mbir mi kat nii rek la iqra warqa jàngal yéegal loolu la ñu bàyyi santoon ci la bàyyi waxee ne qad intahat nasihatul iqwaani allah al iqtisaari misla ahlil aani mu ne qad intahat pare na wala qad intahat tënk na nasihatul iqwaani maanaam laaye biir gi ma doon laaye mbokk yi maanaam conseil bi nga xam ne maa ngi ko doon jox mbokkam julit ñi ndax dafa waxoon ne nasihatun minni ila iqwaani lii téere bii
conseil la bu bàyyeekoo ci man Cheikh Ibrahima jëm ci samay mbokk te bàyyi bu waxee ay mbokkam rek jullit ñi la ci jublu léegi nag nee na conseil yi nag tàmbale na koo arrêté mu ne xalal iqtisaar yi maa ngi koy def ci ab tënk dama koy tënk nag maanaam dama koy résumé misla ahlil aani ma ne li tax ma résumé ko mooy ñooñ jamono noonu lañ mel parce que ñooñ jamono amuñ jot boo ko defoon téere bu ngand nit ñi dinañ ko bugg a jàng te duñ am jot bi léegi nag ma seet li ëpp njëriñ nga xam ne mooy jëriñ jaam yi ma jël ko tënk ko ci téere bii ma tuddee ko ruuxul adab léegi nag bàyyi mu ne conseil yi jeex nañ am na leneen lu ci tegu bu ko defee incha allah bu ñu fi yàlla indi haatee ci jàmm nag ñu tëj téere bi bu ko defee ñu xool alhamdulillah ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu kon mbir maa ngi noonu moo tax bàyyi mu ne qad intahat nasihatul ikhwani ala al ikhtisari misla ahli al aani mu ne laayee biir gi ma doon laayee biir mbokk yi mu ne tënk nañ ko nag li tax ñun jamono amuñ temps dama koy def rek bu méngoo ak ñun jamono nga xam ne ku ko yor mën nga kaa jàng léegi dars baa ngi noonu lii la bàyyi doon wax ci dars bi wa haaka afatin tuqasil qalba hubbu riyasati asaddu ayba wa haaka jàppal afatin ay gàkk-gàkk tuqasi yoo xam ne dafay wowal qalba ab xol hubbu riyasatin bëgg ak palte asaddu ayba moo gën a tar ci ayib yi masuxun mboosóor wa xiibatun ak jëw jalisu suu in toogandoo ak ñu bon fux su ñaawteef namimatu rambaaj wa nafsu suu in ak bakkan bu bon kaza naka noonu xawa nafsi ak banneexu bakkanit bu ko topp fala tatabi bu ko topp mukk wa fii dunya dundal ci àddina isaat nanga ko dëddu bi laa tataboxen ci lu duxut nga koy topp kun na nga nekk jël sa bayti di toog toogaayub kër waxtasil na nga beru alwaraam mboolem mbindeef yi laa tastatib bul sakkoo banneexu aqaa wilan ci ay wax wala mira ak ay werante de waqudda tarfan na nga gëmu sa bët bi an uyubi naa si ci ayibu nit ñi wal taqfulan na nga sëgg an hum fi ñoom bi kulli basin ci bépp farlu tasaddaqa del saraxe almaala alal li wajhillahi ñaal jëmu yàlla ji zur na ngay ziyaare qabra muslimin ba meel ak jullit ñi bila tanaahi ci lu duhut ak daytalu laa taxlifan bul géñ laa taxlifan bul di géñ ila ida xayata lu duhut ne da ngaa tënku alal masiati ci coobarek yàlla bi mata xalafta saa booy giñ addi intahat noppi na nasihatul iqwaani laa yeg biirug mbokk yi alal ixtisaari ci ak tënk maanaam résumé misla ahlil aani kéem ñooñ jamono rek bu ko defee buñ ñëwaatee ñu jël fi bàyyi di wax ne fi haami ithnayni wa arbaina ba'da thalatha asara maina wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamina